bu nu weesoo loolu maa ngi leen di dénk sunu jigéen Febe miy liggéeyal mbooloom ñi gëm ci dëkku Sansere. nangeen ko jàpp ci turu borom bi ni ko gaay yàlla yi yelloo te dimbali ko ci lépp lu mu aajowoo, ndaxte moom itam wax dëgg dimbali nañu bari ba ci man mii di wax ak yéen. nuyu leen ma Prisil ak Akilaas samay nawle ci liggéeyu Kirist Yeesu. ñoom ñaar dem nañu bay bëgg a jaay seen bakkan ngir man. maa ngi leen di gërëm ci loolu, du man rekk sax waaye itam mboolooy ñi gëm ci xeeti àddina sépp. nuyu leen ma it ñiy booloo ci seen kër. maa ngi nuyu it Epaynet mi jëkk a gëm Kirist ci diiwaanu Asi ak Maryaama mi sonnoon lool ci yéen. nuyu leen ma it Andronikus ak Yuniyaas sama mbokk yi ñu ma booleeloon tëj. am nañu tur ci ndawi yàlla yi te ñoo ma jiitu sax ci gëm Kirist. te fàttewuma Ampliatus mi ma bëgg ci sama xol ngir borom bi. nuyu leen ma it Urban sunu nawle ci liggéeyu Kirist ak sama soppe Stakis ak it Apelles mi ngëmam dëggu ba yelloo kóolute. nuyu leen ma it waa kër Aristobul ak Erodiyon sama mbokk ak waa kër Narsis ñi ci borom bi. maa ngi nuyu Trifen moom ak Trifos jigéen ñi sonn ci liggéeyu borom bi ak it sama soppe Persid mi ci jeex tàkk. maa ngi nuyu it Rufus waa ji xolam seey ci borom bi ak yaayam mi ma féete woon nit cërub ndey. te fàttewuma Asankrit Flegon Hermes Patrobas Hermas ñoom ak mbooleem mbokk yépp. nuyu leen ma it Filolog ak Yuliya neere ak jigéenam. te fàttewuma Olimpas ak gaay yàlla yi booloo ak ñoom ñépp. te yéen mbokk yi saafonte leen ak xol bu laab. mboolooy ñi gëm Kirist yépp a ngi leen di nuyu. mbokk yi maa ngi leen di dénk ngeen moytu ñi leen di féewale ba di leen jàdduloo yoon wi ci wax lu juuyoo ak dëgg gi ngeen jàng. daw leen ba sori, ndax ñu deme noonu liggéeyaluñu Kirist sunu boroom, seen bopp lañuy liggéeyal. ñu ngi ñëw ak làmmiñ yu neex di jaay xol yu woyof yi ba nax leen, waaye seen dégg ndigal biir na ñépp ba sama xol sedd lool ci yéen. teewul nag dama bëgg ngeen am xam-xam bu leer ci lu baax te bañ a laal dara ci lu bon. su ko defee yàlla boroom jàmm dina noot seytaane ci seeni tànk léegi. ne yiwu Yeesu sunu boroom ànd ak yéen. Timote sama nawle bi may jàppale ci liggéey bi mu ngi leen di nuyu ak samay mbokk Lusiyus Yason ak Sosipater. man Tersiyus mi bind bataaxal bii nag maa ngi leen di nuyu ci turu borom bi. Gayus mi ngi leen di nuyu moo may ganale ci këram te foofa it la mbooloo mi di dajaloo. Erast mi toppatoo mbiri xaalisu dëkk bi it nuyu na leen ak sunu mbokk Kartus. na yiwu sunu boroom Yeesu Kirist ànd ak yéen. amiin. sant leen yàlla mi leen mën a saxal bu wér ci dëggu xabaar bu baax bi may waare. nekkoon na kumpa gu làqu diirub ay ati at, waaye léegi nag yàlla dindi nañu ci kumpa. te santaane na ñu yégle xabaar boobu ci xeeti àddina sépp ci firi mbindi yonent yi ngir nit ñi man koo gëm ba jébbulu. yàlla mi jagoo xam-xam bépp moom rekk moo yelloo ndam ba faw. jaar ci Yeesu Kirist. amiin.